jaayante di ko teg ci taabal bi. am na solo message bi am na solo macha allah ñu ngi lay jaajëfal Boy Faye. waaw muy def parce que gis nga njaboot jëm suñu njaboot la. dëgg la. muy problème boobu noonu di problème mu Pokola di keneen ak keneen ak keneen. ndax problème ak doomu aadama ñoom ñoo ànd. mbir nag boo ciy yëngu di mbirum coow munoo caa bañ coow boo ca amee coow bañ dëj la ca fenn tamit da ngay xam ne ca la nga yëngoo ko laaj. am na solo. suñ ca paree bu nu waxtaanee ñun suñu biir ñu neen ñu xool nan la ñuy toogaatee defaraat toogaay yi jëkkalaat toogaay. am na solo ñu ngi lay jaajëfal. waaw moom moo tax maanaam dama koy dénk ñi nga xamante ne dañuy wax dañuy bàyyi xel. ni wax dafa doy waar image bi ngay taxaw di wax dafa doy waar ndaxte gis nga boo gisee fi mu ne nii réew mi sax vaar bari loolu moo koy indi ndaxte tey jii mën ngaa kalaate nit wala nga def ko loo xamante ne kon dina ñëw. nga ne. non Boy Faye. Boy Faye li ngay wax nii dafa neex foog nga coupé ñu invité si plateau bi nga ñëw si plateau bi toog. waaw dañ ko war a invité. daa war a ñëw si plateau bi loolu mooy. maanaam boo gisee gaaw ma bugg a wax. xam nga mën a gaaw ma bugg a wax. waaw. gis nga wax da nga koy wax ci sukaay ba tegukaay ba. Père Mbow doo ñu bàyyi kër. voilà waxi kese waroo ko teg ci noppi nit booy teg ci ñoom tegal wax ju wér te wóor man bëgg naa man même su may wax ñu may fay. bëgg naa di wax ci loo xamante ne nii ñi ciy kontaan di ma ci fay mbaa ñu ma ciy jox dañuy xam ne saa bu ma waxee wax lu jariñ nit. mais Boy Faye ci problème mu génne la ci problème man loolu la ci wax. Boy Faye suba incha allah envoyé naa la direct invité naa la direct. kéwalee ko. waaw yàlla bëri na sutura. waaw kon ok waaw coach. waaw mooy comme rek boo moom des fois ndog du ñàkk ko mais ak lu mënta xew rek nañ ciy wax ji rafet quoi. si mooy yoon. waaw àdduna dafa gudd tànk. maa ngi kii nag ma ngi remercier sa waajur toog ak si doon daa ka sax ci beaucoup. waaw abo waaw moom à chaque fois day wax ju rafet day wax ju naaj bu waxee tamit da ngay xam ne kii li muy wax xam-xam la quoi. dëgg la macha allah. waaw mais aussi si on te dit que yow kusu na day wax ju rafet quoi. dëgg la tey koo xamante ne yow yoroo ko xam nga ko xam nga ay acte indiscipline bu ko teg si biiram quoi sérieusement man ñun ñëpp dañu am problème ak police man récemment rek amoon naa problème ak police te ñun ñëpp dañu am problème ak police mais surtout ñun dañu nangu suñu tooñ nga xam dañoo tooñ ñun yang duñ ko wax dul dëgg moom moo tooñ dëgg la macha allah waaw moom moo tooñ kontaane nañ la coach sama xarit bi ayca di ko jaajëfalaat bu baax a baax xam nga mënul ñàkk ndax ñoom it wax dëgg yàlla suñuy confrère la te tamit du rafet nit di wax nga koy coupé dëgg la mais kon li ñu wax rek am na loo xam ne il faut que ñoom ñëw ci plateau bi ñu gën a éclaircir affaire yi ndax ci temps dañuy dox Lamine Golo maa ngi ko gis mais après naa ko jël parce que moom it Lamine Golo dafa am benn problème moom it dañ koo bindal nii dafa am benn réseau boo xamante ne daf ko bokk ak ki nga xamante ne moom mooy Pokola Baldé Dakaractu moom moo bind loolu suma juumul. dégg naa commentaire bi tey. waaw moo wax loolu te loolu amul ndax Lamine Golo tamit nekk na koo xamante ni ku ko xam ne yënguwul ci loolu. franchement nit ku baax la nit koo xamante ni ñun mën nañoo seede ci mun. mosuñu koo gis ci lu ñàkk fay. déedéet kon ni ko am waxee rek ñun war nañoo xalaat suñu bopp surtout ñuy bind nag. waaw. ndax nag bu man d'accord naa nga wax si nit. mais aloo nga wax si nit danga koy woo téléphone. ne ko man kat dégg naa lii ak lii wax voilà. mu ne mais tey munoo jël doomu jàmbur Lamine Golo tey fu ne dem na fa dafa doon porté ji sax plainte tey ñu bind ko ci journal yi ñëpp naan dafa am réseau te loolu tamit baaxul. dafa ñaaw sax xam nga gars yi nañ ko éviter dañ ko éviter. ci biir loolu nag le 13 juillet incha allah. le 13 juin wala avril Fallou Ndiaye. woo ñëw ci arène nationale di ñaan yàlla rek abo. mais lamb ji kii wagul de saajagul de. ah Khalil préparé ñu shooting ki nga xamante ne moom mooy sax Mame Balla ak Anaconda. ak Kële beneen mbër ñaari mbëri Dame Junior ak Ama. nañu préparé shooting boobu le temps que ci làmb ji fan yi. awo. waaw combat la yoo xamante ne nii comme li may wax rek Fallou Ndiaye bu sànn bu doon doy waar ci wàllu làmb. parce que ñaari génération yi différent lañ. comme ki nga xamante ne moom mooy Mame Balla. génération bi nga xamante ne ni génération 2009 presque. la ñëw. parce que tey bu làmb waxoon dëgg tey fi ñoom Ama Baldé toll ci làmb foofu lañ toll ci làmb. mais comme tey li may wax rek làmb ak ay tolof. làmb des fois da ngay jàpp ba yaakaar day baax. mu ñëw ay melokaanam quoi. mu nekk champion bu mag nag. champion la boo xamante ne tàpp saa ngeen Moussa Ndoye. fi la ñu fekk. tàpp sa champion yu bëree ci làmb bari na. moom ki nga xamante ne moom mooy Mame Balla. Anaconda nag nekk révélation boo xamante révélation parce que tey li may wax rek
am na combat yu bëri yoo xam ne ñàkk na ko. waaw lan moo tax mu ñàkk excès de confiance moo tax mu ñàkk. waaw parce que day ñëw ca bëgg a jël bëri bi. bëgg a jël xeex bi. bëgg a bëri bi daan bi. te làmb day toll làmb yoo xam ne da nga koy séddoo ki ngay bëreel. ndeysaan am na làmb yoo war a jël. mais am na làmb yoo xam ne da nga ko war a séddoo ak adversaire. gis nañ mu génn ci combat boo xamante ne moo ko boole ci làmb. waaw ak victoire bi am ci Marley. waaw moom moo ko boole ci làmb. waaw mais mu ngi bëri koo xamante ne nii. bu may wax rek gaynde mer la fanaan. waaw d'accord combat la boo xamante ne nii tey buñ demee ba yegg si. am na lu bari lu doy waar loo xam ne maam Ba dafa bëgg mbër muy bëri si kaw. daanaka kon daal day bëri si. kon combat la boo xam ne buñ weccantee rek. amateuru làmb bi dañ leen jox combat bu doy waar quoi. d'accord léegi Khalil Habib da ngeen ñuy indil shooting ki nga xamante ñu njëkkee ci Mame Balla mi nga xamante ne Abo commencé na ci après tamit ñu def ko tamit ko ni ñu ko doon def sànq. mais nag internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar parce que gis nañ tamit gars yi. macha allah di leen wax rek woo leen di abonné. di bës cloche de notification bi di leen wax ci kàttanu yàlla. émission yi du jeex ndax commencé nañ ko tey te dañuy nuyoo rek ngeen gis équipe bi mais incha allah ñu ne yéen ba koor gi jeex mais nag Siga Dione sama doom day suma xarit maa koy ziar bu wér-wér di ko wax kenn du yow Coro Diouf mi nga xamante ne ndeysaan daf ma bëgg lool koo xamante ne mosoo ko gis mu bëgg la te yàlla tax man sama def profil ndeysaan di ko wax rek amour waa boo am ci man rek Coro nekk dëkk Castor mu nekk xale bu am jom xale boo xamante ni koo mosul gis ci réseaux sociaux yi lu ma gisee ne ma dama laa yàgg topp dama laa yàgg bëgg wallaahi naa jëm saa photo la def profil te mosuma koo gis barke Mouhamed chaque jour di ma envoyé ay message di wax ci man te or que ni jigéen ak jigéenam rek xam nga loolu yombul en tout cas Coro di la wax maa ngi lay kontaane bu baax fan ma doguma la milieu bi nga nekk dafa doy waar parce que milieu bi nga nekk jigéen ñëw fi ba imposé sa boppam dafa doy waar dafa metti parce que milieu la boo xamante lu la da nga koy dégg lu la da nga koy yëg milieu média moom moo mel noonu mais comme tey li ma lay wax rek damay wax faral di wax toujours jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk si làmb doomu aadama mën nga yóbbu lu la saf xelam quoi toujours rek del demee sa xel quoi. incha allah làmb moom mooy loolu kenn moom ko. te gis nañ ne yaa ngi ciy bay sa waar quoi. di la si ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. acca ñu dem gis shooting Mame Balla. après ñu ñëwaat du xool Mame Balla état physique bi. li mu waneegum ndax le 13 ñëw na nag ñëwagul. mais mën nañoo wax li ci des bareetul ah jour ji mooy 19. lu ci des bareetul la 13 booy xool ñëw na ba pare. na tey booy xool ko li wax rek Abo daa am lu am solo lu wax si Mame Balla. waaw shooting bi ngeen gis état physique. waaw acca su baaxee ñu dem Khalil Habib Mame Balla am na ko naa ngeen indi de Mame Balla laa soxla Mame Balla waaw Mame Balla waaw acca su baaxee ñu dem fii la war a ñëwee te ñoom ren ko état physique bu Mame Balla yéen a ngi koy gis. Abo xoolal état physique bi Mame Balla sa téléphone man ngaa gis bu la neexee. Mame Balla mën nañ dem. waaw état physique bi. waaw Mame Balla dafa nekk. gis nga état bi dafa nekk état Mame Balla gis nga ko Abo. waaw gis naa ko même bu dul tey sax gis naa ko ay yoon mais le fait que tey sumeeku bii nii ñu sumeeku. waaw am na développement musculaire. Père Mbaw parce que tey. macha allah. waaw. acca Mame Balla état physique bi Abo waaw. ma ne am na développement musculaire. parce que tey li may wax rek mooy am na mbër lu nekk na mbër moo xam ne fekkoon day découragé si àdduna. tey du état de physique bii nii. waaw moo tax làmb li may wax rek toujours mental daf ci baax. te boo xoolee am na mental. parce que li ñuy wax rek mbër. Abo nga baal ma Lamine Golo daa mel ni moom mooy woote nii Lamine suba sax Abo day ñëw ci plateau bi. incha allah. allo Lamine. sa plateau laa naroon ñëw gerte la mais ma lay woo nga waaye bañ a wuyu te boobu maa ci seen école. loolu nii mais suba yow yaay ñëw ndax suba Diop 2 ci kàttanu yàlla ma may la ko exclusivité suba yow yaay ñëw ak Diop 2. waaw baax na amul problème parce que yàlla saa bi ma lay woo na dama la doon woo tey Fane la xam nga si la laa nekk. waaye yaa ngi en direct sur Kewel Info rek. sama affaire pelem fi laa nekkoon. waaw bi ma sosal. looloo tax tey jii mënu ma woon ñëw. d'accord léegi suba incha allah da ngay jox gars yi rendez-vous yow ak Diop 2. suba incha allah rabbi nañ programme la Lamine Golo mu ngi ñëw foofu. waaw léegi Assane Waalo nee na nga expliqué affaire bi nan la demee Abo fi tamit mi ngi fi toog Père Mbow ak Am. waaw
waaw maa ngi leen di nuyu yéen waa plateau bi yéen ñëpp ku ci mel ni Père Mbow moom nga xam ne mooy borom Guédiawaye di sama papa ju baax di sama lépp maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal jàmm ak tawfiix di ko ñëwal taxawaayam bi mu taxawee si Guédiawaye yëpp suñu borom defal ko ndax ay mag la ñoo xam ne yàquñu dara ndax Père Mbow bis bi mu xat-xat lu mu mel net dina ma woo wax ma ci biir stade ak avant stade dina ma woo ne ma làmb ji nii ak nii ak nii biir stade dina ñëw ba ne ma sa booy bi loo xalaat nu muy bëree ma ni ko nii ak nii ak nii te man xeebuma seen xalaat ñoom ñëpp ndax heure bu ñëwee samay nopp laay ñëw sëgg déeg ma wax ma lim bëgg yëpp ndax loolu kër la goo xam ne tey jii école de lutte Balla Gaye ñooñu ñoo ko ay Père Mbow ay ñooñu tey jii amaana nag dañuy dem ba toll benn moment boo xam ne am na yu bëri yoo xam ne mënatuñ ko mais maa ngi leen di ñaanal jàmm ak di leen ñaanal yéene gi am ci Guédiawaye ak liñ bëgg suñu borom defal la ko maa ngi nuyu Abo Fitness ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu ñi toog ci plateau bi yëpp suma limee damay juum di leen ñaanal jàmm ak tawfeex sama problème bii nag du problème mu dara ndax man moom wax dëgg yàlla xam naa ne nit ku baax laa tey jii am na ñoo xam ne non fii xam nga sax non waaw garaaw amul solo man tey Fatma Dia tey def naa benn interview yoo xam ne ñu naa leen waaw ñebal ñaari superviseur yoo xam ne bu ma leen xam ñu may toog fii 50 ans duñ ma mës a gis ci lu bon ndax man damaa am njaboot am ay doom am lépp man néew ma la sax loolu mais man samay wax sax su ma demee bay wax ci internet damay suuf sama njaboot ndax ëllëg bugguma loo xam ne ñoo seen papa bi mu fi nekkee nii la fi nekkee woon di wax lu ñaaw ak di def lu ñaaw man sama yaay jurul lu mel noonu tey jii sit bi ko bind tey jii ñoom ñëpp tey jii xoolal tey bi ñu xëyee damaa xëy dem ci UC waaw liñ ma bindal dem fay UC yaa may dégg biñ ci fay man nonoon dem supercriminalité laa demoon pour déposer sama plainte si ndax xam nga tax man kilifa laa am waaye man dama xam ne escroquerie mooy dégg naa mooy damay am di jaay yàmba xaw ma di tux yàmba waaw dangaa yor réseau quoi te pare ñu ne yow ak Pokola Balde ñoom loolu lañ bind Pokola sama rakk la waaw Pokola sama frère la Pokola maa ngi moom bokkuñu dimension bokkuñu statut moom mbër la man entraîneur la man école de lutte Balla Gaye laa passé Pokola li dul li ko ñaanal rek fi mu nekk suñu borom jëlee ko fa ndax tey jii foofu du place man yërëm ma Pokola yaayam laa yërëm ndax Kumba Gaw la Kumba Balde ni mu mel si Pokola ak ni mu mel si doom xam ni yaay ni mu mel si doom man ma xam ni ma mel si sama yaay ak ni sama yaay mel si moom moo tax tey jii foofu du këram dama koy ñaanal mu génn fa jàmm ak salaam te xam ne lii lépp day doon jàngat si moom rek pour su ëllëgee mu jéem a changé waat image am changé waat toogaayam changé waat taxawaayam te xam ne fii àdduna kenn moomul kenn nit da ngay nekk ci lu baax rek suñu borom jàppale la si. léegi yow bañ la bindalee loolu comme que suba da ngay ñëw léegi après yow danga leen a woo téléphone wala nu. non man bi ma xëyee Babacar mi nekk si site bi moo ma woo. waaw. boobu mu ngi jéem a xool ndax boobu xamaguma li xew. après si laa taalee sama WhatsApp gis ñu envoyé ma ko si laa liiree audio yi si laa woowaatee Babacar. Babacar expliqué ma dem ba mujj gi directeur site bi. woo ma jéggalu def loolu lépp mais tey jii nit am na yoo xam ne jéggale dëgg la mais da ngay topp yoon. te man taalibe Sëñ Tuubaa laa damay julli damay jaamu yàlla damay mais sama xol bi su ma ci yéenee nit lu bon yàlla naa ko ci jiitu man bëgguma yóbbu kenn ci yoon ndax damaa xam li ci yoon. tey jii ñaan nañ ma nag ay kilifa ku ci mel ni Kandji production. wax dëgg yàlla woo ma tey lu ma 30 minutes wax ak man te Kandji amul lenn lu may wax ma fu ma siy teg baat ndax xam nga lu tax. nit ku baax la te du digle lu bon. dëgg la ci lu baax rek lay dox ñoom ñëpp woo ma ay Kéba Kanté ñoom ñëpp wax ko ma teggiwaat sama tànk. mais mbir bi metti woon na ma metti boo xam ne naru ma woon bàyyi. naru ma woon bàyyi mais tamit nit ku dul jéggale duñ la jéggal mukk. te ëllëg ñëpp ñaan ñi ñëpp bugguma ñu may ñaan may bañ ëllëg tey jii mën naa leen soxla ñaan leen ñu bañ. man loolu laay doxee àdduna. waaw léegi suba incha allah. dinaa ko leeral waaw. d'accord léegi suba incha allah di nga gën a leeral lépp après ndogu ndax Abo tamit mi ngi fi gars yi tamit ñoom ñu ngi fi suba incha allah kon daal yow ak Diop de yéen daal fii ci Kewel Info. amul benn problème. ok merci beaucoup. day jar mu xaw a leeral tamit dafa ñu bind ne dafa yor benn réseau. moom ak Pokola Balde. xam nga suñu wax ja moo ñëwaat. waaw nit ba ngaa bind si moom dara gëstu loo pare. mais Sénégal dañoo bëgg di toog fu ñu toog bëgg a yàq as góor nañ bàyyi loolu baaxul quoi.